ay Barthélémy Dias fi ni de xanaa boo sañoon moom àdduna tukki waa àdduna tukkoon dañ ko dal de mu xëyoon tey rek ñu lem àdduna mi jaxase suuf si asamaan si dañ ci dal de nga kontaan de wallaay Achim Barthélémy Dias moo xaram te baat de ku mu yeewul dootoo yeewu ba faaw. am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Achim métti ko yéen xam ngeen ne Barthélémy Dias 2 ans ci ginnaaw jekk woon na àdduna yor mairie wu Dakar budget 49 milliards nga xam ne si boo nee président de l'Assemblée nationale maanaam daanaka ki ëpp responsable wala ki ëpp nguur ci Sénégal maire de Dakar lay doon xam ne maire Dakaru daanaka mooy présidence nga nekk maire Dakar mooy daanaka nga nekk le président sans le protocole. Bart yoroon lépp yow jekku àdduna fonki maanaam Bart jékki-jékki xejjal la ko benn xeej ji goo xam nekk ci nguur malheureusement pour lui mu mel na ko xawoon a fàtte li ko fal moom Bart ñun ñëpp gis na daa fàtte woon li ko fal dee jëm kaw jëm suuf Bart ne Ousmane Sonko falu ko jëm kaw jëm suuf warante Bart ci xaacu ne Ousmane Sonko taxul mu jot ci maire yi ba muy jot maire yu maire mu fu Ousmane Sonko nekkoon Ndakaaru moom lañ woteel loo wax mu la yàggatul ndaanaan ba ñuy politique ñuy politique gu ñu woon dinañ xam kan mooy moom borom Dakar tey Barthélémy Dias je suis même pas sûr que balcon bi nga occupé woon fan yële ci ginnaaw yaa ko moom balcon bi sa balcon c'est sûr. àdduna dafa jar a jàngat de tout est une leçon de vie lépp lu fi suñ borom indi rek nit ñi di ci jaar di ci jànkonteel xamal ne leçon la boo xam ne soit da nga ciy jànge wala nga jànge ci lii képp suñu borom lii mu dogal ci nit ñi ñu koy jëflante suñu biir di ko gis ñenn ñi di dund lii ñeneen ñi dund laa mu nekk des choses yu ñuy gis tous les jours. C'est une leçon de vie ñaar da nga ci mën a am soit nga jàngee ci wala rek nga jàngee ci suñu borom dañoo jàngaloo ñun ci histoire bi am ci mairie wu Ndakaaru nga xam ne tey jii c'est officiel Barthélémy Dias perdre na Ndakaaru à jamais rejeté nañ lii mu dugaloon de recours donc Abass Fall mooy nekk maire wu Ndakaaru ba kañ la élection di jamaat. Et pour eux, ça signifie à l'infini, jusqu'à l'infini. ndax ñoom moom 2 ans yi dina yàgg lool ci 2 ans nga xool nga gis maanaam ci Barthélémy Dias 2 ans yi des ci pour élection locale dina yàgg lool ci moom nga xool li gënoon a précieux li nit ñi gënoon fonk waroon gën a fonk jël ko teg ko say loxo nga sàgganee ko ba mu rëcc la nga koy xool nii muy dem te mënoo ci lenn pour récupérer ko lii ku ci jàngul dara mënatu la yee ci àdduna kon gars yi nan gore te nan reconnaissant ak lu mën a am te ñu bañ a fàtte li ñu fal ku nekk fa nga ne rek jàngeel ci histoire Barthélémy Dias bi wax loo yor lu mu diis première étape la jàng mi moo doon Macky Sall loo yor lu mu diis loo am doole lu la weg day jeex tout de suite nit ñi yemale wala ak ñëpp nga yamaat ak ñëpp mel na sagar kenn dootu la faale ñu jàll ci leneen deuxième partie njàngale mi mooy Barthélémy Dias il va falloir qu'on soit reconnaissant ak lu mu ndaw li nga jàpp na moo la fal ak lu mu ndaw lu impact bi tuuti ci falu gi nga falu lu impactam tuuti lu mu indirect wallaay Achim considéré ko comme lu am solo ci li la teg ci fi nga ne
donc yàlla na suñu borom def ñu nekk ay gor te def ñu nekk ñoo xam ne duñu wor te tamit ñu xam ne ñenn ñi dañ leen amel bor wallaahi buñ ko defee rek duñu am benn problème ci ni ñuy faleek ni ñuy follee ko waaye Barth moom lii ko daal lu brutal la ci moom lu ko bett lool la te gëm naa ne képp ko doxale ni mu doxale képp ku wor képp ku xamul li la fal képp ku xamul li sacrifice bi ñi nga amel bor di dal ci kaw Barth li mu daal bu dalee sa kaw rek nga sonn nga am problème. Donc soyez reconnaissant jàng leen ci histoire Macky Sall bu Barthélémy Dias et même man ngeen ci boole bu Abdoulaye Wade. Ils étaient tous des gens puissants à un moment et aujourd'hui ils sont rien du tout, rien. Donc vous tous qui êtes quelque chose aujourd'hui ba ci fonkee ko ndamoo ko fuddoo ko defi mbir xam leen ne demain vous serez rien du tout. dañ leen fi romb rek li romb li ñu fi romb nit ñi et vous ferez partie de l'histoire. On va écrire votre nom en noir et blanc pour vous souvenir de vous. yàlla na doon souvenir yu rafet te ñi fi nekk de grâce buñ mukk di leen fàttaliku comme ni ñuy fàttalikoo Abdoulaye Wade en 2012 nañ fexe ba buñ leen fàttaliku mukk di leen fàttaliku comme ni ñu fàttalikoo Macky Sall en 2021 ba 2024 fexe leen ba buñ leen fàttaliku di leen fàttaliku mukk comme ni ñuy fàttalikoo Barthélémy Dias, l'incarnation parfaite de ce qu'on appelle Mos Dem. moo ko créé moo ko incarné moo ko matérialisé Barth yaa xorom Allah yaa